alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. lii benn ñaan la incha allah bu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ngir ñu mën cee muslu incha allah taala maanaa ñaan ko wakkiirlu ci yàlla yàlla musal ñu ci lépp lu bon incha allah lu jëm ci seytaane lu jëm ci ay mbir yoo xamante ni mbirum bët la wala nit ñu soxor wala nit ñu iñaan ndax des fois yooyu day arrivé ay nit ñoo xamante ne ñun rek nekkuñu ci kaw suuf ba ci yenn mbir yoo xamante sax moo jëm ay jaan wala ay mbir yu fittaate ndax seytaan tam mën na jël forme yooyu waaw ñu mën ci ñaan yàlla musal ñu ci waaye musal ci tamit suñu njaboot donc mën nañ ko ñaanal suñu bopp waaye mën nga ko ñaanal tamit say doom waaw kon yow mi am ay doom incha allah na nga bàyyi xel ci ñaan bi nii nga koy ñaanal say doom bul bàyyi say doom nii rek ñuy génn xam nga te mu ngoog yow aaroo leen ndax nag yàlla jàngal nañu lépp borom santaala yoon salam jàngal nañu lépp waaw donc yow mi wala yéen ñi nga xamante ni yàlla da leen wërsëgal doom ñi amagul doom amaguñu njaboot doom moo xam ku góor wala ku jigéen yal na yàlla may leen ay doom may leen njaboot macha allah ju barkeel njaboot joo xamante ni jullit lay doon tegu ci alxuraan tegu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc incha allah taala duñ leen fàtte si ñaan waa na ngeen yokk ñaan incha allah taala wóolu yàlla mooy maye yàlla moo am yàlla bu la joxagul rek dafa am lu tax moom moo gën ci yow donc foo toll rek ñaanal borom santaala ñaan ko ñaanal del ñaan saa su ne yàlla na yàlla may ñëpp ñoo xamante ni amaguñu doom yàlla na yàlla may ay doom yu barkeel yàlla na yàlla yërëm ñi nga xamante ni gaañu nañ yàlla na yàlla may tan ñi nga xam dañoo feebar kon ñaan baa ngi nii soo amee benn doom mathalan bu góor da nga koy ñaanal ñaan bi suba ak ngoon buy génn wala buy tukki wala buy tëdd yooyu yëpp ndax lan mooy yàlla protéger ko incha allah yooyu nga ko ñaanal sa bopp ndax yàlla protéger leen ci lépp lu jëm ci seytaane moo xam mbir yu bon yu ñuy gis ak yu ñu gisul mbir yu bon yu ñu jege ak yu ñu sori mbir yu bon yoo xamante ni dafa feeñ ak yoo xam dafa nëbbu ndax adduna bi dafa bëri ñu soxor adduna bi dafa bëri yàqkat adduna bi tey dafa bëri seytaane te mbir yi tey des fois day ñëw ba ci biir kër des fois gis nit koo xam ne day jékki-jékki yaram bi day tàng souvent du xam lu tax bu demee hôpital duñ ñu ne ko dara dalu la wala des fois ñenn ñi bu ñu tëddee dañuy gént yenn gént yu doy waar des fois gént mel ni ku jóge ci montagne di wadd wala mel ni kuy lab wala mel ni koo xam xal da koy lakk wala ku mel ni ku ay xaj di topp wala gis ay mbir yu doy waar donc yooyu yëpp ñaan incha allah nañ ci expliquer ndànk-ndànk waa ñu mën koo suivre di ko mën a répéter pour nit ñi mën cee incha allah taala trouver solution bu baax donc lii dafa am solo ndax jullit day aar boppam ba nga xamante ni doo dem ci njabarkat doo dem ci buxaabakat doo dem ci luxuskat doo dem ci gisaanekat ndax yooyu ku dem ci ñooñu yow sa ngëm dalay bàyyi dem na yow nekkatuloo jullit buñ la waxee nga gëm yoon sallam ne nekkatuloo jullit kon nag yàlla daf ñoo jox yoon sallam jox ñu loo xam ne doy nañu nañ ci jàpp te wakkiirlu ci yàlla lenn incha allah taala du la laal lenn du la xosi lenn du la sonnal lu dul loo xam ne moom la yàlla décidé moom borom bi subhanahu wa taala ndax moom moo am moom moo mën kon jëlal salam nga jox ko borom bi subhanahu wa taala boo amee doom bu góor danga ko naan danga koy ñaanal ñaan bi u'iiduka bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin laamma lii bu dee benn doom bu góor la bu dee doom bu jigéen u'iiduki en fait bu dee góor u'iiduka kaa bi ak kii bi rek mooy changer entre góor ak jigéen bu dee doom bu jigéen nga ne u'iiduki bi kalimatillahi attammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin laamma xadis bi ibnu maaja rahimahullah moo ko solo yonent sallam moo ko wax xadis bu wër la donc mën nga koy wax bu dee nag ñaari doom nga am moo xam ñaari doom yu góor wala ñaari doom yu jigéen wala doom bu góor ak doom bu jigéen danga naan u'iidukuma bi kalimatillahi attammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin laamma yonent sallam loolu la doon ñaanal ay sëtam Xasan ak Xuseyn bu dee nag ay doom yu bari nga am moo xam ñu góor ñu bari wala ay jigéen yu bari wala góor ak jigéen jaxasoo mais ëpp na ñaar ñett jëm kaw danga naan u'iidukum bi kalimatillahi attammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin laamma ñaan bi nii mooy
bu dee ay doom yu góor nga am ak ay jigéen ñu jaxasoo donc loolu nga leen di ñaanal, wala ay doom yu góor kese. bu dee nag ay doom yu jigéen kese nga am yoo xamante ni ëpp nañ ñaar ñett jëm kaw, da nga naan u'iidukunna bi kalimatillahi attammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. waaw donc lii moom mooy ñaan bi. bu dee nag ngir yow la, yow yaa ko bëgg a ñaanal sa bopp, donc da nga naan a'uudu bi kalimatillahi attammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. waaw a'uudu bi kalimatillahi attammati min kulli shaytanin wa hamma wa kulli aynin lamma. donc lii yow pour yow la, say doom tamit nga leen koy jàngal après pour ñoom ñu mën koy jàng ñoom di ko waxal seen bopp incha allah taala. ñaan bi ñaan bu am solo la, del leen koy wax saa su ne ngir yéen, ngir seen njaboot. yal na yàlla sàmm jullit ñi fépp, ku ci am problème yal na yàlla taxaw ko, yal na yàlla dàqal ñu lépp lu bon, yal na yàlla sàmm ñu ci lu feeñ ak lu nëbbu, zahiran wa batinan, fi dunya wal uxra, sirran wa alaniya, ba ca aljanna ñu dajaf ak suñu yonente alayhi salatu wassalaam. barakallahu fikum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.